dellu siwaat fas yéene jàkkaarloog yéen waxtaan ci actualité nationale bi. Actualité bi nag li ci gën a fës ci ñaari fan yi bokk na ci dossier bi nga xamante ni moo juddu woon ci atu 2021 ci weeru février. ñu tuddee woon ko dossier Sweet Beauté. mu nekkoon ci instruction mais doyen des juges jël ndogalu yóbbu ko ci kanamu chambre criminelle ngir ñu àtte leen foofu. lu kenn mësul gis nag ci histoire judiciaire bu àdduna bi mooy dossier boo xamante ni dafa nekk ci instruction, li ëpp ci témoins yi setal ki nga xamante ni moom la ñuy tuumaal, juge bi jël sañ-sañam ngir ne dafay yóbbu dossier boobu ci kanamu chambre criminelle ngir ñu àtte leen foofu. juge bi ñenn ñi dañuy faral di wax sax naan xamuñ lan moo xewoon Sweet Beauté, nañu xaar justice wax ñu lan moo fa xew. justice du ñuy yàlla bay xam lan moo fa xewoon, dañuy enquêter déglu ña nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon, ñoom la fa fekk, ak ñi nga xamante ni jàpp nañ ne war nañ cee mën a xam dara. moom ginnaaw boo amee loolu yépp nag mu doog a xam fan lay jëm. ña nga xamante ni ñoo fa nekkoon wax nañ lu leer naññ, ka nga xamante ni moom la doon liggéeyandool wax na lu leer naññ, ka nga xamante ni xëy na sax fekk ko fa waaye kilifaam la, mu waxtaan ak moom ci waxtaan woo xam seen diggante ñoom ñaar la dox. mu ni kilifa googu dara amu fi, diw moo ma koy defloo, muy Mamour Diallo. ka nga xamante ni ba mu porté plainte ci moom la demoon muy Seydina Omar Touré, juge bi woo na ko mu dëggal ay kàddoom, xam ne lu mësul am yi tamit ci histoire bu àdduna bi, mooy ab procureur de la république boo xamante ni dafay falsifier ay PV d'enquête ngir charger ki nga xamante ni moom la ñuy tuumaal. ki nga xamante ni moom moo def rapport médical bi muy ab médecin, muy Alfousseynou Gaye, que ni kiñ ko indil gisul ni kii dara jot na ko, te ba mu ko seetee tamit loolu la ci gisaat. waaye loolu yépp juge bi ni day dem procès. juge bi mënut woon a ñàkk a dem procès ndax loolu lañ ko fa tegee, ndax Macky Sall toog na ay weer di wut kan mooy remplacer Samba Sall. toog na ay weer di wut kan mooy remplacer Samba Sall. ba mu jotee ci Maham Diallo nag xëy na ci la am ki nga xamante ni moom moo koy mën a defal soi-disant instruire, mais fekk na boobu ñoom yóbbu nañ ko procès bu yàgg. dañ fee nekkoon di jouer naan dañuy instruire, mais instruire dañ dara defuñu ko. lii nag day tax sénégalais yi nga xamante ne dañu doon douter ci justice, di wax ni fii ci Sénégal justice moomul boppam. ba sax démb benn journaliste ñi comparé mbirum li ñu tuumaal Ousmane Sonko ak li ñu doon tuumaal saagakat bu mag booba di Kaliphone. journaliste bi ne xam nga ni bokkuñ, lan moo leen wutale. viol la ñuy doon tuumaal Kaliphone, moom la ñuy tuumaal Ousmane Sonko. Kaliphone ba ko ndaw soo tudd Adja Caari Jaw ne danga ma siif, ñun mu ni ko siifuma la. ñu dem ci certificat médical ñëw ñu ne Kaliphone de siifu ko, ñu ne kon siifu ko waaye kon da koo dóor. ñu tëj ko ci kaso bi ngir lan coups et blessure volontaire, ñu tëj ko ci kaso bi. Ousmane Sonko certificat médical nee na fii dara amu fi, ñu ni dañuy continuer instruction bi, dañ koy toppee viol ba léegi. Sitor Ndour ñu ne xool certificat médical ñu ne violé na léegi, ñu tëj Sitor Ndour ci kaso bi. Kaliphone mais na certificat médical nee na violé wul, ñu bàyyi ko mu tëj. Ousmane Sonko certificat médical nee na dara amu fa, kenn violé wu fi ndaw si di Adji Sarr, ñu ne dañuy continuer instruction bi. kon dossier dañ doon wax sax bi muy tàmbali naan dossier politico judiciaire, mais bu yeboo ñu génn ci judiciaire te wax ni dossier politique képp la moom moo am fii. li nga xamante ni Macky Sall ci la sukkandiku ba ñëw ci pouvoir bi mooy réew moo xamante ni du royaume, ndax bu doon royaume Macky Sall amul juddu nekk fi roi. bu doon ci yeneen critère dañ naan yow mi bala nga fee nekk président de la république force nga participer ci ay combat démocratique yu bëri, force nga xeexal Sénégal comme ni Abdoulaye Wade defee, bokk ci combat démocratique yu bëri avant mu ñëw ci pouvoir bi. bu doon loolu lañ critères yi foofu lañ koy jëlee, Macky Sall dina mës a nekk président ndax mosul bokk ci benn combat démocratique. kon yow réew mi démocratie bi mu tëral am na at yoo xamante ni boo ko amee mooy 35 ans, bu la neexee
ci li ñuy laaj ci ay conditions boo ko matalee ci am jàng ak yu ni mel man nga am sañ-sañu laaj réew mi ngir nga jiite ko. loolu ci la Macky Sall sukkandiku jaar sénégalais yi wóolu ko fal ko en 2012. léegi yeneen sénégalais am sañ-sañu jaar fi mu jaaroon ngir nekk président de la république mu ni leen du ngeen fi jaar ndax neexoo leen ma ndax jàpp naa ne bu ngeen fi ñëwee ni ma yore woon réew mi ni mu ñaawee da ngeen koy saytu te bu boobaa man ngeen maa jàpp wala ngeen jàpp ñi ci ëpp ci samay ñooñ. looloo tax dossier bi Macky Sall teg ci bakkanam ñi dina ci langaamu lu mu am jël. léegi nag dafa am loo xamante ni nit ñi dañu ko daan wax en mars 2021 ñu naan ñu nguur kenn mënta xeex ak moom ku ci dugg yaa ciy def waaye gis nañu ne en mars 2021 bi nga xamante ni ñi nga xamante ni ay sénégalais épris de justice lañ bi ñu wàccee ci terrain bi ñu xeex ndam keroog la ñu xam ni dañ daan wax naan nguur kenn du xeex ak moom waaye peuple kenn du xeex ak moom te fii ñu jëm nii Macky Sall mi ngi défier bu baax a baax a baax peuple bi te ne moom dafa bëgg a jël revanche am sénégalais nag ñun Sénégal la ñu nekk nekkuñu Cameroun nekkuñu Guinée équatoriale nekkuñu Tchad nekkuñu Congo Brazzaville dëkk yooyu nga xamante ni ay président ñoo fa nekk yoo xamante ni dañ fa def 40 ans nekk fa di buur di buumbe ñun Sénégal la ñu nekk réew boo xamante ni ku fi def ñaari mandat la ñu abal bu dee combat boobu nag boo am ci troisième mandat bi moom la Macky Sall di anticiper te di waajal ay procès boo xamante ni kenn tegu ko fenn ci lu dul ay tappale dong sénégalais yi nañu jël seen ay responsabilité nga xam ni réew mi ñoom ak Macky Sall ñoom ñoo fi yem képp Macky Sall ëppale wu fi kenn ñun ak moom ñoo fi yem ni mu juddoo ci réew mi noonu la ñuy juddoo ci réew mi kon na sénégalais yi jël seen ay responsabilité nga xam ne Macky Sall fii mu jëm nii sénégalais yi ñoom ñoo résistance dong moom moo leen ci mën a génne képp ku leen di wax naan leen toog leen seen kër ñi naan leen dem leen procès xanaa wóolu woo leen seen bopp ñoom ñoo fi taxawoon bu yàggul naan demal ci confrontation bi bu dee ndaw si indiwul ay preuve yu leer dossier bi ci nooy la la jëm mais gis nañu ndaw si toq preuve indiwu ko dossier bi yóbbu nañ ko ci procès kon procès képp ku fa nekk ngay xalaat naan ay bu ñu demee procès mën nañ ko faa jox dëgg loolu ay naxaate la te képp ku ko gëm tamit yow la concerné rek mais foofu dara du fa am lu dul jéem a yàq sa casier judiciaire ba pare jël télévision yi ci Sénégal ak yi ci àdduna bi yépp ñu def la en direct benn xale bu jigéen toog fa di la humilier naan la def nga ma nii def nga ma nii def nga ma nii kon nag nit ñi ñoo war a taxaw pour défendre démocratie ndax nag ci réewu démocratie la ñu nekk dañu war a dem ci ay élection présidentielle ci lu yàggul dara mais nag waruñoo dem ci ay sélection présidentielle que Macky Sall mooy tànn kan mooy nekk candidat ak kan moo dul nekk candidat ci jongante yooyu dañuy wax faral di wax ni élection présidentielle wala élection sax fête la fête nag ñëpp ñoo ci war a participer bu dee ci ñun jullit ñi dañuy wax naan fête même ñi amut sax lu ci mel ni weeru koor bu jotee buy jeex bisu korité li nga xamante ni moom la ñuy génnee di ko jàppale ñi néew doole dañoo bëgg bisu fête googu ñëpp toog seen kër fête googu élection présidentielle fête la yeneen élection yi fête la feetu démocratie la képp ku ci bëgg a participer dañ ci war a participer exemple réewu France am na benn candidat bu tudd Philippe Poutou yaakaar naa dem na ci ñetti élection moom du dépasser 1% wala 2% waaye élection yu jot mu dem ñooñu xam nañu élection fête la moo tax kooku chaque élection mu participer ci élection yooyu te dara du xew xëy na kooku am na ay message yu mu bëgg a jàllale wala leneen moo ko ci dugal mais lu ci mën a am tamit dañ koy bàyyi mu participer ci élection yooyu même du am 1% wala 2% lay am léegi Macky Sall ñu nekk ci réew boo xamante ni Macky Sall mooy sélectionné ñan ñooy nekk président li nga xamante ni amoon na fi en mars 2021 ñi ko defoon ñi ngi dund ba léegi dara jutu leen te ni ñu défendre woon démocratie tey la gën a am détermination ngir défendre démocratie boobu ñu défendre réew mii ñu nekk nag am na ku ko fi waxoon que ni réew mi du réew buy jugantu waaye bu waree xeex dëgg dana ko def te def na ko Senghor def na ko Diouf def na ko Wade te def na ko yi tamit ak Macky Sall kon li ñuy jëm du procès politique mais procès la pour disqualifier benn principal opposant beneen projet la tamit ngir humilier ci kanamu àdduna bi yépp koo xamante ni sa adversaire politique la fii ñu àgg ci Macky Sall ci politique
kenn mësu ko woon a xalaat fi politique ndax ñi ko jiitu woon am nañ la ñu daan seet, am na loo xamante ni moom lañ daan sàmm ngir ëllëg bu ñu jugee ci pouvoir bi. waaye Macky Sall mii nag ak ay nitam sédduñu dara, sàmmuñu dara, képp koo xamante ni opposé nga leen jàpp nañ dañ laa war a toroxal dugal la kaso, buñ la mënta dugal kaso dañoo war a yàq sa der ci kanamu opinion bi. loolu nag jàpp naa ne ñi leen voteeloon bañ leen di voteel yaakaaruñu woon ci loolu dañoo yaakaaroon ñu defar réew mi. ka Macky Sall lam doon wax naan moom ba muy prêter serment di wax ne moom ñëw fi ngir sax tabax ay autoroute ak ay route, waaye dafay ñëw ngir delloo si état de droit. état de droit nag amul fii ci réew mi. li fi am mooy boo ànd ak Macky Sall lu la neex mën nga ko def mel ni Ahmed Suzanne Camara di def lu la neex, waaye boo àndut ak Macky Sall moom da ngay mel ni ña bokkoon ANC mooy parti Mandela bi nga xamante ni ay jamono ci année 70 yi ba jëm ci année 80 ku ñu ci daan jàpp lu mu ndaw ndaw danañ la tëj 10 ans de prison ferme. jamono ji contre Macky Sall fii ci Sénégal dafay mel ni loolu lay nural, waaye nag loolu mënul nekk ñun ci réewu liberté la ñu nekk te sénégalais liberté boobu kenn du leen ko xañ. te jamono yii di ñëw bu dee Macky Sall li muy def moom ñeme na ci, sénégalais yi tamit ñoom du ñu dellu ginnaaw, ndax jàpp naa ne lu ñu mayut woon Abdoulaye Wade ki nga xamante ni mën nañoo jàpp ni moom mooy le père de la démocratie au Sénégal, mais kooku bu dee sénégalais yi mayuñu ko loolu mënuñu koo may kenn koo xamante ni xamuñ lu mu leen defal. benn waay la woon daal boo xamante ni mere nañu Abdoulaye Wade jël ko indi ko ci pouvoir bi, yaakaar ne buñ ko fi indee dana def dara ndax kooku après indépendance la judd, mais gis nañu ni kii moom mooy yées ñi nga xamante ni ñoom la fi remplacé ñëpp. président mel ni Macky Sall moom kenn mënu koo gis, ñenn ñi sax mën nañoo jàpp ni kii moom dëgg-dëgg accident de l'histoire la. kon boobu sénégalais yi fépp fu ñu nekk ci biir réew mi ak fépp fu ñu nekk ci diaspora bi ñoom ñoo war a waajal que Macky Sall forcing yi mu bëgg a def nii wurut a jàll ci réew mi, ndax nag réewu liberté la ñu nekk, réewu démocratie la ñu nekk. leneen li nga xamante ni bëgg nañ ko wax mooy livre bi nga xamante ni moom la mercenaire boobu nga xamante ni moom la ñuy tuddee Yérim Seck génne, mi ngi ci wax lenn di wax ni parti bii di Pastef ñoom seen dugg ci politique ñoo fi indi yenn comportement yu ci mel ni saagante yu ci mel ni yenn, mais Yérim Seck moom dafa xamul ne àdduna bi di doxee, xëy na sax ñàkk ko xam, mais nag kon bu dee xamu ko moom bu dee xam na ko ba pare digg ci tànkam hypocrite bu mag a mag a mag a mag la. depuis 2008 ba léegi dafa am loo xamante ni dafa soppeeku ci àdduna bi ginnaaw ñëw Barack Obama fële ci Amérique. dafa am bu njëkk ñoo xamante parti yoo xamante ni ñoo daan gouverner réew yi, parti classique yi. dafa am façon leader yoo xamante ni ñoom ñoo daan jiite, waaye ñëw Barack Obama dafa soppi loolu lépp. benn waay boo xamante ni dañ naan boo waxuñu la maamam de, mais boo toppee baayam donc ci réewum Kenya lu jógee, ñu ni kii amul alal kooku mën a dem ba jiite réewum Amérique. dafa jox ñeneen ci àdduna bi inspiré leen, jox leen ay ambition. lu 10 ans ci 20 ans ci ginnaaw wala 30 ans ci ginnaaw kenn xalaatul woon ay leaders yu mel ni Jair Bolsonaro, ay leaders yu mel ni Victor Orban, ay leaders yu mel ni Donald Trump, kenn xalaatu leen woon. kon li am 2008 dafa inspiré ñenn ñi nga xamante ni nekkuñu woon ay politiciens professionnels, ay hommes d'affaires lañu woon, ak ñoo xamante ne sax ay jeunes lañ jàng ba pare que ne li am Amérique pourquoi pas yi tamit mu am ci ñun. loolu moo tàmbalee daaneel parti classique yu bëri ak leader classique yu bëri yi ñu xamoon ñu dugg ci eeru leader yoo xamante ni miinuñu leen woon ñuy jiite yenn réew yi. loolu moo am. beneen bi tamit violence boobu muy wax ku seetaan Brésil boobu mooy tudd sànq débat bi amoon ci élection présidentielle ci diggante Lula ak Jair Bolsonaro, daanaka saagante sax def nañ ko. xam nga fii gisaguñu fi ay leaders yi jàkkaarloo di débat di saagante, foofu am na foofu. kon violence bi politique niñ ko daan defee lu ci ëpp ci àdduna bi dafa soppeeku. ñëw gi yenn leaders yu bees ñëw fépp ci àdduna bi, du Sénégal képp, moom moo soppi ni ñu daan defee politique. ñi nga xamante ni ñoo daan militer yi tamit ci parti politique yi soppeeku. violence bi may tudd foofu kenn gisu ko fii ci Sénégal. assemblée nationale yi Sénégal bi sénégalais di jël di jox exemple naan diw xeex na fi diw xeex na fi, ay assemblée nationale yi ci àdduna bi ban assemblée la fa ay nit xeexu. kon boo waxee naan ay saagante fii ci Sénégal lañ ko gis, ak parti bi ñëwee ci politique bi ñoom ñoo ko fi indaale, wax jooju méngoowul ak dëgg. leneen li nga xamante ni tamit wax na ko, xam nga saaga Sénégal fii man dañu ma jaaxal, ndax réew mi dafa mel ni nit ñi dañu fi nekkul, wala boo kenn comprendre ni ma demee. fii gis nañ fi publiquement sëriñ boo xamante ne dafa saaga taalibe publiquement, loolu gis nañ ko.
gis chaque jour bu ñu demee suñu kër yi dañuy gis yaay day saaga doom, baay day saaga doom, mag day saaga rakk day saaga mag. Pourtant loolu suñu kër yi lay amee mais loolu moom garaawul ci kenn. Mais bu nit ñi gisee ay nit saaga ci réseaux sociaux yi ñaan woy woy gis ngeen ñi saaga ci réseaux sociaux mel ni ñun saaga dañu ko xamul wala dafa bes ñun. Mais fii ku fi takk jabar sax bu soxna si di ñëw li ñuy def ci guddi googu tuddee ko xaxar loolu ay saagante donc moo fay am. Kon bu ñu melee ne ñun ay saaga dafa bees ci ñun kon loolu vraiment lu doy waar la. Te am na ay nit yoo xamante ne bu ñu toogee ñoom mënuñoo muñ injustice bi nga xamante ni moom mooy am ci réew mi. Te saaga yi pour man kenn mënut a rafetlu ay saaga mais bu melee ne ku jàpp ne ci réseaux sociaux yi la fi saaga beesee loolu amul. Te saaga tamit lu mu ñaaw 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 moo gën bu saaga amul rek mooy violence bi fi amoon mars 2021 moom moo fi amaat. Kani buñ bëggee xañ ñi nga xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi ak lu ñu mën a wax seen kàddu googu ñoom seen colère boobu ginnaaw mënatuñ koo génne ci seen ay clavier dañ koy wàññi génne ko ci mbedd mi te loolu moom moo xewoon en mars 2021. Kon bu ñu fi bëggee wax ay saaga te ci nguuru Abdoulaye Wade fii la Souleymane Jules Diop daan toog di saaga ay nit di saaga ay xalif généraux di saaga Abdoulaye Wade di saaga ay kilifa fii ci Sénégal mais nit ñi jamono boobu waxuñu woon ne ay saaga dafa garaaw. Fii dégg nañ fi lu ne façon yu ne dégg nañ ko fi moo tax dañoo jàpp ne langage moom fépp ci àdduna bi li waa ji doon wax naa on a libéré le langage. Fii ci Sénégal dégg nañ fi président bu jàkkaarloo mërëm président sax ne ko yéen dañ leen di tooñ. Kon bu ñu fi bëggee wax waa Pastef ñoom ñoo fi indi ay affaire saagante ñoom ñoo fi bëgg indi yenn discours yi loolu je suis désolé mais ay kàddu la yoo xamante ni méngoowul ak dëgg. Yerim Seck bind na livre am def ay jugement de valeur yu bëri ci ay doomi aadama yoo xamante ni ñoo ko gën fuuf. Yow dañu laa tuumaal viol tëj la ci tuumaal viol sa doom tëj la ci te nit ñi sax ku ci mel ni ñoo xamante ne xam nga leen yaag ñoom yéen a bokk ci fu ngeen dëkkee ca Louga ñi ngi toog di la poser ay question di la laaj kan mooy sa wayjur yow ndax di la wax ni la yow Sidi Diop mi yoroon sa yaay Sidi Diop juru la te Sidi Diop moo jur say rak ñi ngi lay laaj yow kan mooy sa wayjur. Kon réew mi dafa xat nit ñi mënuñoo xasante kon boo fi nekkee yow sa démb rafetut sa tey rafetut nga bëgg fee nekk di xas ay gor ngir dara lu xaalis boo xamante ne moom moo nekk ci ginnaaw. Kon réew mi nañu delloo si waat suñu xaalis te réew mi Macky Sall moomu ko te Macky Sall nekkul nit koo xamante ni dafay éternel Macky Sall du éternel bu guddee ba gudd 12 mois moo ko fi dese février 2024 ñu gañe ko mars mu prêter serment ñu jàll ci leneen. Bu dee nag moom dafa bëgg a nekk fi nga xamante ni fa la jaaroon ba falu mu xañ ko ay opposants yoo xamante ni bu amee délit bu ñu commettre wala crime bu ñu commettre mooy bëgg koo remplacer mu ne leen du ngeen ma fi remplacer ndax man bëgguma ngeen remplacer ma ndax discours yi ngeen di tenir bis bu ngeen ma remplacer di ngeen ma jàpp di ngeen jàpp samay ñooñ. Loolu nag bu dee ci loolu la Macky Sall jëm ci confrontation dongu la mën a jëm te ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci réew mi ñu leen di tuddee ay régulateurs sociaux loolu nag daa mel ni bu ñu jekkoo Macky Sall képp la ñuy gis ay régulateurs sociaux ci réew mi mais bu dee nag Macky Sall fii ak mi ngi jekku fii ak mi ngi jàpp ay nit ci ay reetaan fii ak mi ngi jàpp ay nit ñoo xamante ni defuñu dara lu dul poser ay question naan j'espère que reyoo leen sama frère ñu jàpp la tëj la ci kaso bi fii ak loolu mi ngi am benn réaction amut. Peuple bi li tax ñu naan sénégalais dañoo ñàkk fayda sénégalais ñàkkuñu fayda sénégalais dañoo gis Macky Sall mooy def li muy def mu def ko ci rapport Cour des comptes mu def ko ci pétrole bi mu def ko ci leneen ak leneen ñu ne nañ ko muñal quelques mois moo ko fi dese quelques mois yooyu bu jàllee nag ñun danañ jëlaat suñu réew te bu boobaa bépp scandale bu fi mas a am danañ ko topp. Léegi sénégalais yooyu ñu ngi muñ quelques mois yooyu bu dee quelques mois yooyu fi des nag Macky Sall bu ko fay jógee dafa bëgg a forcer toog ci pouvoir bi dañoo jàpp ne sénégalais dañu croiser les bras seetaan Macky Sall mu nekk fi bu boobaa nag dëgg-dëgg ñu xam ne Sénégal ci royaume la rek mais nag Sénégal du mës a dugg ci royaume te bu nekkoon royaume sax Macky Sall du ko diriger ndax amul judd bi kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen jox rendez-vous ba beneen yoon